premier ajjuma ci weeru koor ginnaaw timis nit liggéey na lii sunu borom wuñ ñi mbooleem ay jafe-jafeem nit jaare na ci itam ubbeeku nit jaare na itam tabarakallahu am xéewal waaye tamit sàmm ci aar ci macha allahu taala te itam sunu borom defal ko ndam ci mbooleem projet yi muy dëgmal tabarakallahu muy premier vendredi ci weeru koor tabarakallahu kon bu la rëccee ren ba déwén insha allahu taala après timis nga koy def ginnaaw bi nga ndogoo ba noppi kéemaanu suñ borom la ci suuratul ixlaas macha allahu taala boo jullee timis ba noppi fexeel ba jiital tabarakallahu ñaari ràkk loo ci jàng baax na nga sëlmal nga jël sa kurus nga jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad waaye na ànd ak bismillahi rahmaani rahim nag kii fexeel nga liggéey ko 236 fois 236 fois macha allahu taala nga ñaan ci li nga bëgg boo ñaanee ba noppi nag li nga bëgg ba pare nga teg ci sallallahu ala muhammad 236 fois insha allahu taala premier vendredi ci weeru koor gi macha allahu taala muy suba boo ko defee njàqare dañ yaakaar guy tas dañ ubbeeku ñëw xéewal ñëw wërsëg ñëw barke ñëw macha allahu taala lu yéeme la ni yàlla defee barke ci ajjuma ji tabarakallahu def ci xéewal macha allahu taala noonu lay defee barke ci say mbir noonu lay ubbee say xéewal noonu lay dàqe say njàqare lenn mooy weexal bi mooy nga laal kër bi abonné ci compte bi def ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partagé vidéo bi ñëpp jot ko macha allahu taala numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro safina tabarakallahu commandé yi jànd ko ci bëgg macha allahu taala da ngay watuwaat waaye bu leen fàtte itam seen boutique salam secret yéen a ngi gis kurus yu rafet yi macha allahu taala agsi na tabarakallahu woote leen ci numéro bi macha allahu taala ku mu rëcc ren ci premier vendredi ci weeru koor ginnaaw timis ba déwén ak jàmm incha allah kon boog c'est à partager bu ko kéntee càngat la bu doy waar càngat la bu yéemee muy feuille de laurier bii di xorompalle bi di xorom bi mais bii nag day tolloog sa âge waaw kéemaan suñ borom la insha allahu taala déblocage total ci cat ci làmmiñ ci yàqu-yàqu maanaam ci bloqué ba pare tamit yaakaar yi des ba pare aussi ñi lay jalouse daan dafa bari maanaam ñi nga xamante ne dañ lay siis wala ñu lay xeex kii fexeel def ko insha allah laurier bi da ngay ut lu tolloog say at waaw feuille yi bu bënnee tamit amul benn problème xorompolle bi tamit da ngay ut lu tolloog say at par exemple boo amee 27 ans 27 feuilles de laurier 27 xorompolle bu fekkee 30 ans 30 feuilles de laurier 30 xorompolle kii macha allah da nga koy boole xorom nga baxal ko ba mu bax macha allahu taala fexeel ba sango ci juróom-ñaari fan 7 jours lépp lu mu fekkoon ci yaram bi muy cat di làmmiñ di yàqu-yàqu di tëju di kumute macha allahu taala da koy dindi ba mu jeex tàkk kéemaan suñ borom la bi bu doy waar la boo xamante ne macha allah mos xam la def gis la tabarakallahu càngal la bu yéeme yi ma ci am ci ay confirmation du jeex macha allah ci ñoo xamante ne seen mbir dafa dem bu segg rek taxaw kéemaan suñ borom la c'est à partager lenn mooy weexal bi mooy nga laal kër bi abonné ci compte bi def ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partager vidéo bi nag ñëpp jot ko macha allahu taala numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro safina seen fat nasrun seen boutique nag salam secret macha allahu taala c'est à partager